asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk muy zul xijja di weeru tabaski bi waaye nag di weeru aj waaye di weeru arafa mu am nag lu lënt nag ci yenn bokki jullit ñi ñu bëggoon cee indil rek ay leeral mooy bisu arafa nga xam ne yàlla dafa def bu dee fii ci Sénégal moom mi ngi doon talaata ndax weere biñ ko séentoo mi ngi feeñ ci séentu bu njëkk bi doon dimanche maanaam dibeer kon di benn fanu altine nga xam ne kon juróom-ñeenteelu fan bi moom mooy nekk li nga xamante ni mooy talaata di dëppoo yow mu arafa nga xam ne ci ëllëg sa di fukkeelu fan bi moom lañuy tabaski loolu nag boo gisee ñu indi leeral yooyu moo di fu demee ne arabi saoudia muy arabi saoudite ñoom ñi ngi ko jàpp bisu altine li ko waral nag mooy dañoo jiitoo benn fan loolu nag firiwul ne ñoom bis bi ñu koy def rek ñun moom lañ ko war a def ne kon dañuy bokk ak ñoom bisu tabaski bi leeral liñ ciy leeral nag mooy kenn ku nekk nag ak sa gox ak kenn ku nekk ak ni nga xamante ne noonu ngay séentoo weer wi ak ni nga koy gisee nga xam ne loolu ci jamonoy Seydina Omar xewoon na ci ñu gis weeroo ca Cham moom mu nekk fii nga xamante ni moom mooy Madina waaye biñ dikkee wax ko def ni bis sàngam nañ ko gis kon bis boobu moom la ñuy jàpp nga xam ne kon kenn ku nekk rek ak li la doy ak ni nga xamante ni noonu nga ko jàppee waaye li wóor daal moo di du caagi ne Arabie Saoudite da koy def altine rek kon ñëpp dañ ko war a def altine loolu njuumte la ku fa nekk moom mën nga ko def altine waaye foo nekk nag te weer yi feeñ ci yow lu demee ni bis bi mu feeñ fii Sénégal muy dimanche di benn fanu altine kon talaata ja moom la war a doon bët set di àllarba ñu daal di def tabaski bi kon loolu rek lañ bëggoon a leeral di ñaan suñu borom mu nangul ñu te nangul leen ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon seen bokkum taalibi Jili Abdul Xaadir Samb Lamfal TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.